bi ko ci wàllu observateur laaje lim leen tontu mooy Mamour Diallo siisirigu ko ci mbir meneen mu di reddition des comptes l'observateur mi ngi ñu jox ay xibaar yu jëm ci seenub enquête ak ni ñu ko tàmbale yéenekaay bi nee nañu am na juróom-benn nit yu newoon responsable ca promotion économique sociale ak solidaire ñoo ngi ñu tëye ca loxo yoon dañ leen a garde à vue bokk ci ñoom Jéggi Diop mi jiite woon promotion économique sociale ak solidaire Source A di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba di ñu wax ni Jéggi Diop la ak yeneen ñeenti nit yu ñu tëye di leen tuumal tuumay détournement deniers publics mu di jalgati alal réew mi koppar yi ñu jalgati nee nañu mi ngi toll ci fanweeri millions waaye Jéggi Diop mi ñu koy tuumal Source A nee nañu xana tuumay weddina lépp ba mu set wecc lise ko ne ko waaye terewul ma nga ca loxo yoon ñu tëye moom Jéggi Jóob la ak ab daajam ak yenn ci ay fournisseur am ñoom fournisseur am ni sax yéenekaay bi nee nañu ñoo dugal Jéggi Jóob ñoo ko taqal ndax nee nañu dañ ko daan joxub xaalis tuumay détournement deniers publics gu toll ci fanweeri millions yéenekaay bi mi ngi ñuy fàttali ne moom lañ leen toppe ba tëy leen ci garde à vue te am na nu muy demee ñu defeere leen tey lise ko mi ko bind teg na ci di ñuy jox beneen xibaar bi mooy président de la république Bassirou Diomaye Faye mi ngi lu ñutu ak di lox mbóot ki mu fi wut di Macky Sall ak général Moussa Fall ab enquête la santaane ci contrat gendarmerie bu toll ci 78 700 millions li tax mu santaane enquête ba moom président Diomaye moo di dafa njoxtu ne am na yu desee leer ci ni ñuy doxalee marché bi nay leer di kuréel gi Babacar Mbaye Ngaraaf jiite ñoo ngi sàkku ci journal Tribune pôle judiciaire financier mu autosaisir wu ci tuuma yi journaliste bi di Adama Gaye yëkkati gàll ko ci ndoddal Abbas Fall dib député bu bokk ci parti Pastef Adama Gaye dane ci coowal marché bi waa Azer xañ entreprise Sénégal bi di AE Power Sénégal jox ko espagnol yi Abbas Fall encaissé na ci juróomi milliards li coow li jib te dégguñu ci kilifa yi réew mi jaaxal ñu bari it ay affaires yu xew ci réew mi lu ci mel ne coow la ñu doon wax ci ONAS ak coow li suleeku bu yàggul ca Azer nay leer ne bu ñu ci jugul leeral ko derub Sénégal du ca rafet mooy contrat électrification bi waa Azer jox espagnol yi di waa AE Power EPC yéenekaay bi nee nañu daf ci am 37 milliards yuñ ci jotoon a dugal banque Santander bi ko joxe woon ne ay fonds de démarrage ñoo ne ginnaaw suspendre nañ marché bi nañu leen wax xaalis ba fan la dugg mu di xaalis boobu Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne am na ci loo xam ne ay prime lañu ca fay leptoo faytoo Ousmane Sonko mi waa coalition Sàmm Sa Kàddu recooroon ngir mu bañ a bokk ci élection législative yi ak Barthélémy Dias mi waa ànd liggéey sunu réew recooroon ngir ñu invalider candidature Le Témoin nee nañu waa conseil constitutionnel rejeté nañu ñaar recours yi moo waral Témoin bind ci xëtam mu njëkk ne muy Ousmane Sonko di Barthélémy Dias ñooy bokk ci wote yi ba bokk fu dara nekkul ci jamono jooju Vox Populi mi ngi ñuy wax ne guerre totale moo am ci diggante Macky Sall ak Amadou Ba ci élection législative yi moom Amadou Ba li ko dal seddul ndax point actu mi ngi ñuy wax ne waa APR attaqué nañu ko waa AFP attaqué nañu ko waa APR yii di nga ne Fatoumata Tall mi ñu investir ci Guédiawaye nee nañu doxalinu Amadou Ba àndul ak sincérité le public di laaj ndax ki di Amadou Ba wéetul ci li mu nekk ndax pouvoir bi ànduñu ak moom opposition bi ànduñu ak moom ñu ànd ñun dem ci journal Record li mu xëye mooy Sénégal mi war a football ak Burundi tey jii ci ngoon bu 7h jotee ci stade Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio yéenekaay bi nañu max qualification la ci Coupe d'Afrique bi mu nar a doon guléet nag ci Pape Thiaw mi wutu Aliou Cissé ci boppu gaynde ñoom gaynde yooyu li ñuy xaar ci ñoom Record nee nañu moo di ñu gañe maxub tey bi ngir faxas xel yaar gi ñu bari di xel yaar ci